match bi neexon nak yom won nak au début mais neexon nak franchement ah jeu nañ nek nañ ci dal gaay nek nañ ci match bi raka djou mu ngi ci lancer bax han suma djoumul da ngeen démarrer won ñaari défaite ngeen enchaîner wat ñaari victoire donc ce qui veut dire que équipe ba ngi ñëwaat waaw dañuy ñëw inshallah bu neexa yalla c'est que ki la won rek erreur la won quoi mu nañ wax ñaari premier match yi mais essay mom inshallah day dem tourno amata bu neexa yalla daw egon ngeen suma djoumul ba quart de finale ren da ngeen di jall dugu demi finale yek wala non ren deux gay lañ dem inshallah bu neexa yalla waaw ren mom dañuy finale bu neexa yalla lolou lañ bëgg dal ah té ñu ci yoon bi sama bi